qawlun ma'rufun wa maghfiratun xayrun min sadaqatin yatba'uha azan. ci laay bi ci topp wax ju yiw ak ju rafet ak njéggal moo gën sarax boo xam ne wax ju ñaawa ca topp buy gaañ nit. ci beneen baat bañ a saraxe moo gën ngeen gaañ ci nit ñi ak ay wax. boo leen bëggee jox kenn ba pare gàcceel leen ci saasi wax sax benn baat buy gaañe ci saasi xëy na dimbali ngeen seen mbokk ndax dafa amoon jafe-jafe lu mel ni amul woon këyit ngeen dimbali ko fukki at ca gannaaw tey jot ngeen xuloo ak moom waru leen wax billaay yow waruma la woon dimbali fukki at ca gannaaw sama yaay waxoon na ma njumte la ndax yow boor bi gën a bon ci njaboot bi nga bokk waroon naa ko xam. sarax bi ngeen joxe fukki at ca gannaaw dem na ndax waxaan ngeen si gàcceel ngeen ci nit. yàlla nee na bañ a saraxe sax moo gën ci yéen te ngeen wax lu rafet. sunu diine bii dafa am doole. rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wax nañu sax reetaan mën naa nekk sarax. léegi ñoo ngi jàng lu bees. saraxe ba pare dindi waale reetaan jàmbur dafay yàq sarax bi. yàlla yokku si wa maxfira wut njéggal. lan la lii di def fii bu nit ñëwee ci yéen wax leen dama soxla dëgg ndimbal maa ngi ci jafe-jafe bu metti waaye dafa diis ci man ma lay laaj. mun ma gëm ni waaye dama xam ngeen ñu ñëw ci yéen laaj leen te mënoo leen joxe yéen tamit yéen a ngi ci jafe-jafe. balaa ngeen di wax waaye man sax dama nekk ci jafe-jafe bu metti loo may wanee ni amuma dara. xanaa gisoo ne ci ñëpp la metti corona bi koom-koom bi ci ñëpp la metti danga ma bëgg wan ne dama nay xam nga ni ku baax laa wala yàgg naa la jox wala léegi mënatuma ko. balaa ngeen di wax kàddu yii yàlla nee na wax ju rafet wala sax ngeen jéggalu ci koo xam ne mënoo leen ko ndimbali. lu tax ndax xew-xew boo xam ne la yàlla moo leen ko jox ngeen yokkal seen bopp te mooy gën a yokk sax soo leen joxe woon. kon am ku ma laaj ba dimbali ko daf leen di jox xéewal yu dul jeex. ndawtal bu leen yàlla jox la nekku leen ndawtalu yàlla ngir ñoom yërëmoo leen déedéet ñoom ñoo leen di dimbali. loolu mooy xalaat bu baax bi. te boo leen njariñuwul ci lu leen yàlla jox waru leen laaj njéggal. yaa rab am na lu ñëw sama yoon te njariñoo wu ma si.